Honhon Hassan, ngalla moytul, ngalla moytul djouf. Moytul ma Cheikh Sidi mi ak Cheikh Bassam mi mo wof. Abi ek su de wessu ay xop djel na ngay bëgg ñew. Kuy wax ci Cheikh Basslu tul yiw le nga wad fi suuf. Ko man di laqo ba tax ngay dal ci porte parole. Su mbir ma yeksé ci yow ngeen and tab fi suuf. Yow yag nga wax lu ñaaw ci gorté dar xiwul. Tay nak da nga yeksi ci wulaalaake legi nga lof. Hassan amo fit ku am aw fit du wax li nga wax giñ naane so watuul Cheikh Bass da ngay mujj sof weyel di jeex le nga daj ab kani mbaate xorom ñu far ko far xulli sey geut bes ko dal ko ci tuuf tiaxna la leep na la aw leep jortu naane du fo aw nagu wex dej balay xaar donte mo gëna duuf man bass kulal bass ma wax leus leuf te bo waxate yorna kanuy way yu dul moy gett bobu nga bof moytul khalifa ci wayam jité wax lu rafet atam yu new téwou koy kakkosi té ko di kof labiri na la hasan labiri na la ndagam do deg labiri yak jak le nga tabbi fi souf subhan rabbika rabbil azizi ma yasifun.